Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey jii Serigne Cheikh ñëwaat ak yéen di wax ak yéen ci mbirum alxuraan ak mbirum xam-xam ak mbirum nasaraan bi nga xam ne suñu borom moo ñu ci dugal te moo ñu ko digaloon ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen daan na qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaan ayyan maa tad'uu falahul asmaa'ul husnaa ñaan leen ma ci Allah wala rahmaan wala turu li ma ñaan rek mën naa leen jaamu ñu koy ñaan kon ci turam yi li ñaan lépp luñ fi wax ak yàlla na ko suñu borom def ci ijaaba ju bëree bëri yàlla suñu borom mën na ko yàlla na ko def ñu leen ñëwal tey xam naa ne taximaan yi ñoo koy ñëkk seetaan ñi nga xam ne dañuy yor taxi dañuy yor minicar wala xam ne ñi nga xam ne dañuy bëgg fi ñu toll di yëpp ñu leen di may secret boo xam ne da ngay dem ci jaag boo xam ne moom la ñuy yebee ci néew yi nga xam ne daanaka bu seen mi yóbbu ci armée ya fexe ci xas tuuti ci kaw nga teg ko ci oto bi bu dee sareet nga teg ko ci ron sareet bi bu dee minicar yëpp nga teg ko ci oto bi bu neexee saa borom foo toll da ngay yeb yow mi nga xam ne da ngaa yor bitik da nga yor place wala nga yor magasin yi bëgg ñëpp doo wut si la ngay fexe wut deru bukki dagg tuuti ci buntu wanag nga xam ne wanag moom sax suur kenn dugg wala ñu bëri dugg mu dagg ci tuuti ci dénk bu buntu wanag yi wol ko deru bukki teg sa buntu place wala sa buntu magasin neexee suñu borom fu ne la nit di jóge di ñëw ci yow beneen bi mooy képp xam naa nekk ci jafe-jafe sa mbir neex moom yàgg rek mu dog na nga bind alam nasara 313 nga boole ko bëriwén ngil ba soosor nga suma ko juróom-ñaari fan mu sooba suñu borom lépp loola jafewoon dina yomb may beneen bi mooy marié yi nga xam ne muy diggante góor jigéen yi nga xam ne dañuy bëggante seen diggante di am ay jafe-jafe nga bëgg na wala yow ko jigéen nga bëgg na góor gi mu nëb la trop wala ko góor gi bëgg na jigéen nga mu nëb ko trop kenn ki ne jël groupe gu xonk mu lokk su ko logee fanaan noo ko bët set mu yor ko ba mu wow mu dëbb ko ba mu mokk mu nekk sunguf baxal ndox ba mu bax mu jaar la ko ci guro gi ba guro gi yàbbi mu jël ndox moom fexe koo def ci soow wala ci dara mu naan bu ko neexee tamit mu raxas tànk ndeyjooram wala mu raxas ñaari tànk yëpp mu set mu yokk mu naan bu dee ko jigéen gi dinañ bëggante mu neex bu dee ko góor gi tamit noonu ñoom sëy bi moom soobu suñu borom dina neex ñaar ñi sëy nag laa wax waxuma ko am da yow ci àll ba rek bëgg kenn fee def ni fexe ko jox mu lekk déedéet waaw te képp koo xam ne tamit mu leer na lii rek moo lay yàqal ngay sëy doo ko mën a def wala lu mën a doon may wut juróom-ñaar xobi faftan benn faftan nga bind ci ayatu kursi ba ne nga bind ci loxo di jàkko nga wér ko ba nga dëbb ko ba nekk sunguf sa boobu 7 jours loolu tamit incha allah rabbi lépp lu nekkoon seeram na koy raxas ba mu set ba mu deñ dara dootu la yàqal ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg di listixaar maanaam nga bëgg xam say mbir dangay julli ñaari rakka yi nag lu la neex tari boo jullee ñaari rakka ba pare nga sëlmal nga bind barxayula juróom-ñaari yoon ci sa loxo ndeyjoor nga tëdd boo tëdd nag da nga nekk naay loxo ndeyjoor ni ngay def tëdd ci loxo ndeyjoor sooba suñu borom lépp loo koy laaj dina leer nañ ci say bopp am leer noo nga xam ne lii lu wér la sarax yi yëpp incha allah rabbi nañ la ko defal ñun nag ñoo ngi fii ci wetu Kër Massar képp koo xam ne am nga mbir mu la jaaxal trop boo ñu woowee dañ la leeralal lépp ñaan ci suñu borom mu teggi loxo jafe-jafe yëpp incha allah képp koo xam tamit da ngay ambila ngay jaay wër wala ba tey it rek nga teg sa table boobu suñ tubaab moo ko waxoon inna la si ñet loonu kitaaba lay aqaamu salaata wa aatu zakaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuuraa bu neex nga boole ci waxaan yel baax bi subuuraa tijaaratan ladayhim lan tabuuraa mais doo ko tifli ci ndox mi danga koy wal rek ci ndox mi di ko wis ci yére yi nga jaay wala li nga jaay incha allahu rabbi di nga jëral salaamaaleykum wa rahmatulah.